mafé gi ma lékon dem mom mafé mom man mafé la do daté li lepp lu bokku ci gédé gé may mafé domada domada mom mo da ak bo raxé lepp duma ko laal li anglais bi li anglais bi nan enfin je suis libre libre la ben defal li xol ni xali su mo ni gëy du ligé Cheikh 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 Boyna do son nga nan Cheikh ba yaq ndox bi ko am po son robe me pot le compte pour damel damel compte ñaar Cheikh fakki bi ba ci dem la ñew fayé gu mako Cheikh ba yaq ndox Cheikh Cheikh dina la duma dé xam nga sama xarit nga bëgguma la do ba yaqum ndox bu joy bu joy nopi nopi xam nga limu man bu mëna do sama xarit xam nga yalla cheikh baye bu joy deug nopi bi ba ni yëgu ba yi passé bi dédo taw de la jëm pas bi dédo sama bi dédo xoté zo ma momi yé fa fa la yow deug ma tout Je suis un peu plus de temps. Am ay namp kay xal bi amna ay namp ñu dem ma may la ko deng ya sama xarit deng kañ ñu def la Cheikh dafa seitané bo yaangi fa lay difo kañ do Je suis un boy, je suis terrible. Inch'Allah, je suis un boy.